بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بوكي توب سين شين مدينة تي في. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نفاس ياني ديك كون سي سونو جوتاي بيغا خامني موي جار يوننتي يالله يوسف عليه السلام. nga xam ne sunu jotaay bi weesu leeraloon nañ li ëpp ci jaar yi ci ñi mu concerné maanaam ñi mu mën a jëriñ tey nag dañuy tàmbali kon wax Yuusuf moomu kanay baayam ndax loola it baax na ci booy nettali nit ñu xam kanay baayam waaye baayam moom kanay baayam mbokk yi Yuusufu waajuram wu jigéen Raxil la tuddoon waaye waajuram wu góor ab yonent la woon mu tuddoon Yaquba alayhi salaam. Yaquba moomu doonoon bàyyi Yuusufa doonoon ab yonent boo xam ne ñamu jamonoon teel moo doonoon seen nabi yu waaye ni ki noonu Yaquba moomu nag baayam tamit ab yonent la woon ma nga tuddoon Isxaaqa moomu ñamu jamonoonteel moo doonoon seen nabi yu ni ki noonu tamit Isxaaqa moomu baayam ab yonent la woon ma nga tuddoon Ibrahima alayhi salaam mooy sunu maam Ibrahima mii nga xam ne moom la nu miin moom it ab yonent la woon ñamu jamonoon teel moo doonoon seen nabi yu nga gis ne kon Yuusuf mii ab yonent la waaye baayam ab yonent la maamam ji jëkk ab yonent la maami ñaareelam itam ab yonent la loola nag ngëneelu yàlla sunu borom la rek fu ko neex la koy def léeg-léeg nga gis yonent boo xam ne baayam yonent la léeg-léeg nga gis yonent boo xam ne magam yonent la loola ngëneelu yàlla sunu borom subhanahu wa taala la kon nag maam Ibrahima moo meññ ki meññ bàyyi Yuusufa ci ndawam waajuram bu jigéen dafa teel a génn àdduna waaye sunu boroom wërsëgal ko mu am mbëggeel goog tukkee nekk na ci baayam man na li ko ndeyam waroon a bëgg lépp te nekku fi daanaka mbëggeel googu sunu boroom def na ko ci baayam Yaquba alayhi salaam. Yaquba bëgg Yuusufa lool ba man nañ gëmew ko waaye nag amoon yeneeni doom yoo xam ne bokkuñoo ak Yuusufa ndey doom yooyu am nañu wax ne fukk lan ak ñaar ñoom it ñu bëggoon seen baay lool ba looloo waral sax fiiraa ngi am ci seen diggante ak seeni
seen rakk jii di Yuusufa ak rakkam jooja di Benyamin ndax Yuusufa am na rakk ji tudd Benyamin muy Benjamin. bis am lii dal li ëpp ci doomu aadama yi dal yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam muy mu daal di am lu mu gént yàlla moo ñu ko nettali nee na iz qaala yuusufu li abiihi yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum lii saajidiin. Yuusufa dafa xëy ni baayam baay man daal dama gént gu yéeme ndax dama gént ay biddéew lu tolloog fukki biddéew ak benn waaye ñu ngi ànd ak jant bi ak weer wi di raam di ma sujjootal di ma màggal loolu daal lu ma yéem la lool fukki biddéew ak benn jant beeg weer wi gunge leen ñu dikk di ma sujjootal ak di ma raamal. bi mu waxee loolu nag baay ji daal di xam ne ndax ab yonent la suñu boroom xamal na ko lu bari lu mu xamalul yeneen doomu aadama yi daal di koy wax ne nag ne ko lii wax ci gas ko ba mu xóot na yam ci man ak yow waaw. qaala yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda inna ash-shaytaana lil insaani aduwwun mubiin. ne ko yow sama ndoom ndeysaan da ko bëggoon a bëgg ba wooy nu neex la koy woowee sama ndoom moom it daa ko wax baay booy ndax baay booy bokkul ak baay direct waaw boo nee baay rek yem ca neex na waaye boo nee baay booy moo dàq Yuusufa loolu la daa wax yaa abati. kon Yaquba nee na Yuusufa lii bu ko nettali rawatina nag sa bokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal baay boo leen ko nettalee rek seytaane dina dugg ci seen diggante ndax ñoom dinañ xam ne kat am na luy bëgg a xew dinañ xam ne am na fu la yàlla teg te loola su boobaa seytaane du ko seetaan su boobaa xalset nañ laa fexeel pexe moo xam ne doo ca mën a mucc kon bu leen ko nettali na yam ci sama digganteeg yow. kon ñu taxaw foofu ba beneen yoon insha allahu ñaan yàlla sunu borom mu defal na tawfiq ba ñu mën koo fekkee ngir mën a wéyal sunu waxtaan ak Yuusufa alayhi salaam. noo ngi leen di ñaan ngeen wéy di topp seen chaîne bii di Madina TV tey wax seen i mbokk ak seen i ànd di jàmb ñuy wéy di ko topp ndax njariñ rek a fi nekk. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.